bu jógee ci ñun jëm ci yéen tey lu war ndax fii ma toog bis ni ki tey di ci fukki fan ak juróom tey daa am lu ma leen fi waxoon ñun taxaw ci taxawaay bu rafet mooy bi nga xamee natt bi yàlla wàcce na ko ci suñu bokk jullit yi rawante ñun moo di suñu bokk taalibe yi nekk Tuuba te muy natt bi jàmm natt bi ànd ak xéewal la kon natt dina dikk te du ànd ak xéewal du ànd ak jàmm bi natt taw nag taw xéewal rek ak jàmm bu ngeen déggee suñu kilifa gu baax gi ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa jëf-jëfam ju rafet jëm ci def ngir yàlla te sosul kenn woowul kenn ñu xam ne la Cheikh Abdoulaye waxal moo ci jëf mën naa yóbbaale wax waaye wax mënut a yóbbaale jëf ginnaaw jëf nag loolu doy nay wax ci ñun taalibe yi man toog fii ci àjjuma ji wax leen noonu la rek lan ca war mooy wàllu jullit yi wala suñu bokk taalibe yi sama kàddu yi bind ko fii ab sek jox ko moo di nii lu waay mën na ko ci def waaye sa suñu kenn nag ci réew mi ak ci bitim réew dañ ko toppee ba muy fukki fan ak ñeent di alxames si démb ji ci leen dajale li fi nekkoon yët ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir mu defal na ko ci liggéey boobee loolu nag ñu ko yóbboon dem mooy sëñ Mahdi nag seen Sidi ak rakam ak ñuy àndaloon ñëpp jërul lim bañ demee man naa waxoon sëñ bi ko maa ñëw sax waaye dama leen bu ngeen demee ne ko lu tax ma ne ñëw maa ngi ñëw te ñëw maa ngi koy tuub waaye nag xeeb li ma def ci sama jëmm rek tax xeebal ba nit ñi rek sama bopp laa xeebal moo tax mun ma yow yóbbu na juróom-ñaari million démb jox ko sëriñ bi ñu addee ñu sëb na barkeeloo ko ci loolee loolu nag kan man mi ko doon santaane ñi ma ko seqal muy waa kër Cheikh Awa Balla ak cant war na ci ñoom ak mboolem jullit bi ci def sa yëf ci ñi ci réew mi ñi ci bitim réew ñëpp na nga xam ne liggéey boobu jox na waaye joxe gi taxul nu bàyyi wax naa sëriñ bi neen nag leen lu fi dikk incha allah te bokk ci loolu dana ñëw ci sa loxo ma bëgg na nu sax ci loolu yi rek sax ci ndigal di ko jëfe te yàlla tax te doo ay tere te di ko bàyyi te yàlla tax buñ ci saxee rek yàlla ba noo tawfeexal loolu ñoo ko doon def tawfeex ci yeneen yàlla mooy na ko ndax yàlla jeexalul dara te sama sëriñ ba Cheikh Awa Balla radiyallahu anhu daf ma noon gën a baax nekku ci lu gën a sax ci def lu baax la ku lu gën a sax ci def lu baax moo lu gën a baax waaye nekku ci ab juddu nekku ci aw tur nekku ci mbubb kon nag liggéey boobu foofu lañ ci toll woon moo tax man naa ñu ko leeralaat yóbbu nañ juróom-ñaari million démb ci turu Cheikh Awa Balla joxe ko leen digal lu jig nañ nekk ci liggéey fi nekk na ngeen ci def yëpp ci kër gi ñuy defar sëñ bi ci biir kër gi mu Tuubaa ci kaw jooju ndawal maan sa kaw gis naa ñu ngeen ci taxawee man maa ngi fas yéene ànd ak yéen rek du ma ci noppalu fu ngeen ci toll rek bu ngeen defee ma def incha allah te baa ngeen songaat leneen loolu rek mooy suñu yéene yàlla na yàlla fay ngeen ji pay ci àdduna ak laaxira moo leen jaamu yàlla ci suñuy cër ci suñuy làmmiñ ci suñuy xol ci suñuy jëf ci suñu wërsëg yàlla na ko yàlla nangu lépp luñ juum ak luñ ko tooñ ak luñ ko moy soo càggante rek yàlla nañ ko jéggal ci yërmandeem yaatu yi te jéggal jullit yëpp te bañ a topp kenn dara te nangul lu lépp te yërëm te xool bëtam ñëwandem bi ak bëtam dimbalam bi te xool ko jullit yëpp xool ko jaamam yëpp ñi di jullit ak ñu di jullit yëpp xaj na ci yërmandeem bi ku ne la war ci yërmande mu dara bañ ko dog loolu rek laa bëggoon a jotal ci taal bi yëpp nawet bi loolu yii li ma wax yàlla agsi na ko fii te rafet na ci ne àgg na wala boog dana àgg incha allah yàlla nañ ko fekke nag te tal ko te jariñoo ko te jaamoo ko yàlla ay na ci jiite asaka yooyu asaka yi na ko ñëpp fonk ci lépp nag nisaab boobu mu wax doo ko leeral waaye ku ci xam nisaab na nga ko laaj ma leeral la ko bu dee ci dugub bu dee ci jur bu dee ci leneen loolu daa ma de leeral nañ koy leeral bu baax ba ñu xam nañ koy defee loolu rek laa bëggoon a jot ci bokk taalibe yëpp yi ne ci réew mi yi ne ci bitim réew noo ngi ñaanal ñëpp te duñ fàtte kenn tey jégalu yàlla suñu borom di leen jégalu di leen jéggal itam di leen cher na sama baat bi mooy sama baat bi incha allah rabbi fii ma toog ci àdduna ak fan jëm ci àllaaxira topp ma fi kenn dara jéggal nañ ñëpp loo ci laahil karim maa ngi jégalu ñëpp itam tey ñaan ngeen jéggalante tey yërëmente tey dimbalante nga xam ne ak dëkk ca lépp ne wala fi ne bët bañ ak làmmiñ ñoo dëkk waaye dañuy daje waaye buñ dajee du tax ñu dagg làmmiñ sànni du tax ñu buddi bañ sànni dañu xam ne ñoo war a daje ñu bàyyi ñu àndaat rek kon nag loolu moo di laa bëgg ñëpp di dëkkee noonu
lu dikk nga xam ne lii ak ndogal la wala liggéey seytaan te sayaatin insi yi ak sayaatin jinni yi dañuy nekk ci diggante nit ñi di rooxale ak a jaxase bu ñu ko defee nag lay paj na yow mi di julli nga tekk lu dikk bañ ko jiñ kenn te jiñ ko yàlla te muñ ci la nga ca war a muñ def ci la nga ca war a def ci lu baax tey lay wér say dimbalante wax naa leen ne ay sàkket yu jàppaloo ak miir yu jàppaloo du dëkkandoo xol yu jàppaloo ci jullit mooy du dëkkandoo yu rafet ñu ngi jàppale xol yi te tàppe ko te bokk yéene bokk jëf bokk kenn ku ne lu ngeen si nga yéene ko sa morom loolu rek laa doon jotal jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay ngeen ci pay te naa ko dafay jullit yëpp. ne ñëpp tàllal ñaanal leen. ñii yalwaan ak a sàkku ndimbal. sañ nañu ko. waaye nañu taxaw ci buntu jàkka ji. jàkk du ab yalwaanukaay. te gis ko faneen nag du tax ñu nangu ko fii. jàkk sant jaamu yàlla rek lañ fi santaane. julli ak jàng alxuraan rek. ak wax lu baax ak def lu baax. nee na barab sax wari soo jàkk sax wari soo wax sax. wax ci jàkk day màbb ak jaamu yàlla. ci lu dul farata. alxuraan ak xasaayit ak sa kurus. boo noppee nga génn dem. jaamu yàlla ba noppi ñu màbb ko du tax am kër. tabax ba noppi. ñu màbb ko. nga màbb ko. yow mi ko doon tabax. du tax am kër. waxtaan ci biir jàkka. noonu lay def ak jaamu yàlla. yàlla ci yàlla musal. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi sant na leen gërëm. sëriñ bi nee na ñëpp tàllal mu ñaanal. bismillaahi rahmaani rahiim bi Touba Point boo diggee YouTube da ngay bind Touba Point nga laal cloche ba abonné moo dem si son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga si jot incha allah.